dal leen ak jàmm ñu xëy taaxan yéenekaay xëyandoo tàmbale ko L'As quotidien bi dikkaat ci inauguration zone d'activité des mécaniciens ak professionnels de l'automobile di ko tuddee nag Zampa. Macky Sall yéenekaay bi ne moo ngay dragué nag di xooy nag artisan yi ndax boobu ak léegi sampal na leen ab xët wu yaatu woo xamante ni si daanu fa mën a liggéey yéenekaay bi noonu la ko gisee. Le Soleil yéenekaay di ko féetu naan inauguration Zampa boobee nag ni ki démb président de la République moo ko dal di amal ab salon la boo xamante ni dina tax rek ñu gën a wàqiwaat Ndakaaru nag gën koo fiixal ndax si jamono joojee nag ab site bu 62,5 hectares boo xamante ni si dal nañ koy tabax bu nag bu bees tàq nag 52 hectares 400 ateliers ak 88 magasins yoo xamante ni si am na ay espace case ak fourrière boo xamante ni si dispensaire prévoir nañ ko foofee ci phase 2 bi yéenekaay bi ne nag am na si jéego boo xamante ni si dal nañ koy defal mécaniciens yi ngir ñu fexe rek bu mécaniciens yi nag fi ñu nekk ak seen i jafe-jafe ñu mun fee jógee nag yéenekaay bi xëy na see fësal lu bari nag ñu fësal leneen ci bés bi le jour ak le Sénégal ak énergie maanaam énergie solaire bi nga xamante jamono ji moo nga ca jéego bu baax ndax journée mondiale bi nga xamante ni moom la ñu màggal bëccëg boobee nag di soleil célébré nañ ko niki tey ji nag Sénégal nag am na ab meilleur potentiel jëm ci solaire nag ci àdduna bi yéenekaay bi di bés bi le jour moo ko fësal ni Sénégal booy xool nag dëkk yi gën a am nag potentiel ci wàllum naaj nag énergie ba cay tukkee nag Sénégal ci la bokk chiffres yi nga xamante ni énergie si moo koy soxee nag ay miss énergétique yéenekaay bi nag jéego am na ci réewum Sénégal li des rek nag moo di ñu exploiter ko mën koo jëriñoo Sud Quotidien dikkaat ci liberté de presse au Sénégal entre réalité ak illusion yéenekaay bi ne fi ñu toon nag daanaka booy xool presse Sénégal dafa deltu ginnaaw ba mba kase si biir yéenekaay bi nee na ñoom la ñu jàpp rek benn journaliste rek bu nekkee ci kaso nag dañoo jàpp ne moom ab détenu de trop la Ibrahima Lissa Faye bu jiite kuréel googee di appel di ko fay nee na c'est la première fois nag ci journée internationale de la liberté de la presse nag ñuy gis ab journaliste boo xamante ni si moo ngi ci kaso gi loolee nag lañ munta nangu loolee lañ munta dékku nag yoor di leen felte naan liberté de la presse boobee si jamono ji nag moo ngi dund ay jafe-jafe metti ci réewum Sénégal ndax descente aux enfers continue booy xool nag Pape Yoro Ndiaye nag Babacar Touré nag Moustapha Diop ñoom Pape Alé Niang ñoom ñëpp ci jamono ji nag joflante nag mbaalum yoon nag ci ñoom ñëpp ay taskatu xibaar lañ Sénégal nag ci jamono joojee ci 2021 jàpp 2023 Sénégal ñàkk na tolloog 55 places ci classement réseau Reporters sans frontières ci xayma bi nga xamante ni jot nañ koo fësal di xayma rek liggéeyu tasukaayu xibaar ci réew mi nag Sénégal nag ndaare daanaka la bugg a jël nag jéego yoo xamante ni si defuñu ko sax le quotidien yéene kaay Témoin quotidien di kaat ci loolu nag ak rush bi nga xamante ni moom la ñu gis ci bëccëg bu mujj bi révision liste électorale nag lu ëpp nag 300,000 nouveaux électeurs yoo xamante jot nañ ko am les primo votants moom explosé nañu commission yi nag sa Bignona Ziguinchor nag ñoom ñoo ngay ral nag seen palme pendant si jamono jooju nag Podor ak Matam ñoom nag ay incident ca Ndam moo fa dal de am préfecture bu Mortalatin nee na bloqué na chiffre capital boobee nag ndax jàpp ne ay primo votants yoo xamante ni kontaanuñ ca na nga xamante ni si noonu la ñuy tëjee inscription yi foofee ca Touba nag moo tax ay primo votants dal de yàqati nag sous préfecture bu Ndam ñetti bureau yoo xamante ni yàqati nañ ko ay vitres yu ñu toj nag parmi les vendages nag kenn koo xamante ni si arrêté nañ ko si jamono ji nag mu ngi ci loxol yoon cay Sénégal enquête yéeni kaay dikkaat ci dialogue politique bi PDS moom posé na ay conditions yu nga xamante ni loolu rek mooy tax mu mun a bokk nag ci boobu la dialogue libéraux yi nag ne danañ jëm si dialogue bu fekkente ni yéeni ci conditions yi nag dinañ koy teg ñu fexe bu réviser waat procès Karim Wade waaye itam PDS moo ngay sàkku rek ab prolongation maanaam ñu gën a yokk nag délai bi nga xamante ni moom la ñu amaloon nag ci inscription liste électorale yi la république de Mimi Touré yéeni kaay bi xëy na koo fësal di xam ne nag PDS ak waa Benno Bokk Yaakaar ci dil dong la ñu nekk ki nekkul ci dil yéeni kaay bi di regard nag moo koy xëy di fësal nee na nag premier acte bi nga xamante ni si désobéissance civile nag Sonko dina koy def ni ki démb nag moom provoqué na judiciairement li nga xamante ni si moo di contrôle judiciaire am gannaaw nag yéeni kaay bi ne dañ ko placé contrôle judiciaire moom Sonko nag def na escale ni ki démb ca Gambie dal ko photo nag wane ko ne fi ñu toon nag amatul leen loo xamante ni mun na koo tënk rek mu génn ci biir réew mi nag li mu bëgg rek moo di jox ko ay kayitam ndax li ñu fi ñu toon li ñuy def nag jaay doole ak nappaaje dong nag mënu koo weesu yéeni kaay bi di l'info nag ne Sonko viole son contrôle judiciaire ndax ni ki démb nag génn réew mi dem ca Gambie gannaaw bi mi dem ca Ziguinchor def ko escale ne xam ne nag fi ñu toon yi nag amatul leen loo xamante ni tënk na ko ngir rek mu dal dee génn réew mi critique yéeni kaay ne yeewi askan wi bataille déggoo ak choc d'ambition à chacun son agenda fi ñu toon yi daanaka booy xool ku ne la mbir mi di demee ku nekk nag ak say xalaat nag diggante nag ñi nga xamante ni ñoo seq yeewi askan wi ku ci mel ni ñoom Khalifa Sall ñoom Ousmane Sonko ndax ci jamono ji nag ab féyaloo dëgg mooy xeeñu seenu diggante wax ci tàggat yaram ak CAN U17 bi am ca Algérie nag Sénégal ni ki démb nag ki nga xamante ni moo daloo pomi de Algérie ñetti bal ci dara la ko dal dee door ba noppi nag qualifié ci second tour bi gaynde nag ñoo ngay wane seen bopp foofee nag ca Coupe d'Afrique boobee yàlla nañu indiwaat ndam bi ñoo ko teegandu jàngeen jëf ba ëllëg